Legi nak kulok nang day kulok bay way yalla nday yalla mo wax ay fenenen neena mo guddi lan ngi ngi fek ñu biir waxul dekk waye nak beba jaar romu na ma legi di ma ñu te leer na ma lamay ngi ngi ne secret kessal secret la waye baxna da na ma jox jox ba de rek ma ngi ni di ñew xaar ma nak ki ru beba jaar ta yow dog bu nek wa ba ci wa dama bëggon ñu waxtaan ñu waxtaan yow li ngay def num tuddu ya la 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 ya la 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 ya la ya la kay dog bay wacc na jox do mu ko toba bebe jaar umu fa xarit ko mo nak ki num tuddu xam nga xam nga ki la mo fa ndo ay xam nga Gua nih, kau macam mana jauh? Jom mau kontak kamu deh, jom mau nomor kamu juga ada mau kok, boleh deh, wah sama ya, ini aku baik ya, semua kok boleh saya utang saya, deh, wah kalau, gue nih lo boleh, sini malah nih, demi itu udah gue mau jar nih mau jok, dijar di kau tuh, ah, kerja bro, oh, ya kerupi, ya la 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 la, ya la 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 ya la ya